Coumba Gawlo liggéeyal sa borom ci li ngay liggéey yàlla gis na la de Son Abdoulaye Daara Baar saa ngone ngeen jigéen daaw ngone mot baay Coumba Gawlo yaa ngi liggéeyal sa borom ci li ngay liggéey di nga def rafet na di lay ñaanal Abdoulaye Daara Baar Banjoor ak Massara Ibrahima ñëwal daa ngone mot baay ne dama ci sama wala sa jaay baay Ramadan sa jaay baay Coumba Gawlo